الدرس الرابع quatrième leçon ci دروس اللغة العربية لغير الناطقين بها. السادة والسيدات مشاهدينا الكرام ñu ngi nuyu di leen ziar leen wax dal leen a jàmm chaîne bi ngeen abonné aimé partagé. kon tey ñu ngi jël ci juróom ñeenteelu leçon al baytu mooy kër gi kon bu ñu waxee fil bayti ci kër gi jàngoon nañ xuruuful jar fii lu mu gis nga fil bayti. al maktabu moom mooy bureau alal maktabi ci kaw bureau bi. al masjidu mooy jàkk fil masjidi mooy ci biir jàkka ji. as sariiru mooy lal ala sariiri mooy ci kaw lal bi dégg nañ mu ne ayna muhammad ana muhammad mu ne huwa moom muhammad fil ghurfati moo ngi ci néeg bi mu chambre. wa ayna yaasir ana yaasir laaj bi lañu fan ana yaasir mu ne yaasin huwa moom fil hammaami moo ngi ci toilette bi. wa ayna amina ana amina moom mu ne amina hiya moom bu dee jigéen lañu wax hiya fil matbaxi moo ngi ci waañ bi. ayna al kitaabu ana téere bi mu ne huwa téere bi de mooy moom alal maktabi mu ngi ci kaw bureau bi. wa ayna saa ana montre bi mu ne hiya montre bi de mooy saa ala sarir moo ngi ci kaw lal bi. kon photo boobu ngeen di gis mooy al matbax mooy waañ. tamarin yi nag daanaka duñ ci insister lu bëri ay exercice la yaa ngi gis bu njëkk mu ne ajib na nga tontu comme téere dafa bëri ay tamarin dafa ñuy def si dara anil asilatil aati asila yi ayna al kitaab ana téere bi foo gis téere bi nga wax bu la nee al kitaab ala taawalati moo ngi ci kaw taabul bi wala ala kursi yi moo ngi ci kaw chaise bi. ayna muhammad ana muhammad nga ne muhammad de fil ghurfati moo ngi ci toilette moo ngi ci néeg bi comme réponse yi bu la neexee mën nga ko joxewaat dégg nañ wax bi. kon lu bëgg a jàngal fi mooy laaj ana ayna saa ana montre bi nga ne hiya ala sarir moo ngi ci kaw lal bi. mooy waxee ayna yaasir mooy ana yaasir nga ne yaasir fil ghurfati moo ngi ci néeg bi. ayna amina ana amina fil matbaxi amina fil matbaxi moo ngi ci waañ bi. amina fil ghurfati mooy ndax amina moo ngi ci néeg bi bu neexee nga ne naam waaw wala laa wala déedéet. ay yaasir fil matbaxi ndax yaasir moo ngi ci waañ bi nga ne déedéet laa. man fil ghurfa ku nekk ci néeg bi. wa man fil hammaami ku nekk ci wanag bi. maada ala al maktabi lan moo nekk ci kaw bureau bi. maada ala sari mooy la moo nekk ci kaw lal bi. iqra nga jàng waxtu nga bind ma dabtil axiri kalima al madrasatu gis nga maas école fii bu fi duggee muy fil madrasati fil bayti al baytu al ghurfatu al hammaamu fil matbaxi al maktabu ala al maktabi jàngoon nañ xurufu jari ci leçon naxul waade bi passé. alal kursi yi ci kaw chaise bi. al sarir mooy lal alal kitaabi mooy ci téere fil masjidi mooy jàkka gis nga lii ne la iqra nga jàng waxtum nga bind. mu ne la ataalibu jàngkat bi fil jaamia mu ngi ci université bi. ar rajulu waa ji fil masjid mu ngi ci jàkka ji. ayna taajir ana commerçant bi mu ne huwa moom fi dukkaani mu ngi ci boutique bi. al xalamu big bi alal maktab bi mu ngi ci kaw bureau bi. ayna zeynab ana zeynab mu ne hiya zeynab moom de fil ghurfati mu ngi ci chambre bi. ayna al waraqu ana feuille bi mu ne huwa alal maktab mu ngi ci kaw table bi mu ngi ci kaw bureau bi toujours. kon ayna al mudarris ana jàngalekat bi mu ne huwa fil fasli moo ngi ci classe bi. ayna yaasir ana yaasir huwa fil mirhaadi moo ngi ci toilette bi. ash-shamsu mooy jant wal xamaru mooy weer fi samaa yi ñoom ñaar ñu ngi ci asamaan si. man fil fasli mooy ku nekk ci classe bi. kon yooyu mën nga ko tontu muhammad xaalid ñii ñëpp ay tur la ba mu jeex. xaamid yaasir ba ca ruqayya mooy ñii ñooy jigéen ñii lañu remplacer hiya mooy waa amina zeynab fatima mariam aïcha khadija sofiya ruqayya yooyu ay jigéen la mais bu dee ñee huwa la. iqra waxtu ma dabti awaaxir kalimaat nga maas baat yi xaamidun zeynabu amina ba mu jeex saidun fatimatu mariam ali xaalid ba mu jeex. al baytu mooy kër mais minal bayti mooy jóge ko ci kër ga. al masjidu mooy jàkk ilal masjid mooy jëm ca jàkka ja. al mudarrisu mooy jàngalekat bi. waxtaan bi ñoom ñaar la mu ne ko jàngalekat ak muhammad jàngalekat bi moo ne al mudarrisu min ayna anta foo jóge ko. muhammad ne ko ana man de minal yaabaan maa ngi jóge ko japon yaabaan mooy japon. al mudarrisu jàngalekat bi ne ko wa min ayna amaar fu mu jógee. muhammad ne ko huwa muy Amar moom de mina siin mu ngi jóge ko siin. jàngalkat bi tamit mooy laaja mu ne wa min ayna xaamid fu mu jógee. muhammad ne ko huwa muy xaamid moom minal hindi mu ngi jóge ko Inde.
jàngalkat bi al mudarris ne ko ayna abbas ana abbas muhammad ne ko abbas xaraja génn na jàngalkat bi toujours mooy laaja ayna zahaba fan la dem muhammad ne ko zahaba dem na ilal mudiri ca directeur bi al mudarrisu jàngalkat bi mooy waxaat mu ne ko wa ayna zahaba ali moom fu mu dem mu ne ko muhammad ne ko zahaba dem na ilal mirhaadi ca wanage kon mu ngi noonu toile léegi fii nee na nga tontu asila yi min ay ant mooy fooy jugee yéen tontu leen ko ci commentaire ku ne na wax fu mu jugee a anta minal Philippines ndax yow Philippines nga jugee bu dee waaw nga ne waaw wala déedéet man min a Chine kan moo jugee koo Chine man min Dakar bu doon fi man min Kaolack min ayna Hamid fu mu jugee Hamid min Dakar mën nga wax loolu boo doon tontu ayna zahaba Abbas fu mu dem ngeen ne zahaba Abbas ilal masjidi Abbas dem na ci jàkka ji adhaba Ali ilal mudir ndax Ali dem na ci directeur ba kon question yëpp mën ngeen di ko laaj ngeen commencé noonu fii tamit laaj yi da ngeen di jàng ngeen maas al ghurfatu mooy néeg min al ghurfati bu min duggee kasra waxoon jàng nañ xurufu jar min al hammami al mirhaadu hammam mooy ak mirhaad ñooy toilette ilal mirhaadi al yabaan mooy Japon al Philippines dëkk la hind min al hindi Inde mi ila siini jëm si mu ne la iqra jàngal waxtu nga bind min ayna Fatima fu mu jugee hiya Fatima min al hindi mu ngi jóge ko Inde xaraja génn al mudarrisu jàngalekat bi min al fasli jugee ci classe bi wa dhahaba mu dem ilal mudiri ci directeur ba dhahaba dem na attajiru commerçant bi ila dukkaani ci boutique ba xaraja génn na xaamid min al ghurfati jóge ko ci chambre bi néeg bi wa dhahaba mu dem ilal hammaami ca toilette mu ne man xaraja ku génnee minal fasli ci classe bi kan moo génnee ci classe bi xaraja génn at taalibu élève bi wala jàngkat bi minal madrasati jugee koo ci école bi wa dhahaba mu dem ila suuqi ca marché ba xadija minal siin mu ngi jugee koo siin wa xaalid minal yabaan mu ngi jugee koo Japon léegi nag mu ne la fii daafil faraaxi fii ma yeli maanaam yi nga def ko ci espace yooyu noonu min ila fii ala waxoon naa alkitaabu téere bi alal maktabi moo ngi ci kaw ala mooy dugg foofu ci kaw bureau bi deuxième mu ne at taalibu jàngkat bi fil fasli moo ngi ci biir classe dhahaba dem na xaamid ilal jaamiati ca université ba xaraja génn na al mudiru directeur bi xaraja min moo lay ànd minal madrasati jóge ko ci école bi dhahaba dem na muhammad ila siin dem na siin yaa ngi dégg kon mu ngi noonu ilal yabaan yaa ngi dégg kon jeex na wala nga min siin jóge ko siin ilal yabaan dem yabaan Japon kitaab kon baati bees yi nga am mu ngi nii al kalimatul jadida al madrasatu mooy école al matbaxu waañ al yabaan Japon al mudiru directeur al faslu mooy classe al ghurfatu mooy néeg al siinu mooy siin Chine dhahaba dem na al hammaamu moom it wanak lay firi mooy toilette al jaamiatu université al hind mooy Inde xaraja mooy génn na al mirhaadu tamit day firi wanak al suuqu mooy marché al Philippines dëkk la fii ala min ila min xurufil jar ñii ñëpp ay xurufu jar la jàng nañ ko ci naxul waadix kon wassalaamu aleykum wa rahmatullah ngeen abonné aimé partagé